ma ne ko ay mbay lii de moo la tës cour suprême cour suprême ne nee na ay affaire xawma lan baradare naka te nañ ko waxatee sax waaye nan la te waaye lii avocat Ousmane Sonko yi teg waaye ni mu tuddati waaye xawma nan dare baradare dama ne noonu la de ñoom ñu ne daal yooyu taxawul nañ dem tribunal waa jàppaleen dat bi ma ne jàppaleen dat bi yàlla na nag jox na dëgg Ousmane Sonko la Ousmane Sonko doon wax yàlla jox na ko dëgg bu muy wax naan justice bi daa jeng te justice dafa war a àtte si dëgg waaye kenn nag tax na ngeen bëgg a salfaañi suñu justice bi la def la leen neex dëgg yoon amatu fi ngeen constitution maanaam sarte yëpp ngeen bafoué ko sarte yëpp ngeen bafoué ko ndax bëgg éliminer kenn nit dee na sonn na billaahi dee na sonn na Ousmane Sonko lay mooy bokk candidat mooy bokk si élection yi ñëw Ousmane Sonko la si bokk xaw ma nag fa ngeen jëm waaye fa ngeen jëm ndox amu fa barke salaatu ala nabi fa ngeen jëm ndox amu fa bu leen duggal Sénégal si histoire justice baa xamante ne teg la muy def tegu ko fen loi yëpp ngeen salfaañe ko loolu gàcce la si yéen rafetal leen seen honneur ëllëg da ngeen fiy jóge histoire dafay des ñu koy nettali moytu leen loolu nguur gi day jeex par force day jeex dañ fiy jóg par force te élection yii wallahi di ngeen jóg lu mu leen jaral rek jaral nañu ko ñun population bi ñaxtoon ñoo leen faloon jox leen pouvoir jeex na waaye bëgg fee continuer toog di yàq dëkk bi duñ ko nangu yal nañu yàlla defal sutura cour suprême rabat d'arrêt wàkkat mu ngi doog a ñëw rabat d'arrêt bi wallahi dina ñëw yóbbu ñu benn tribunal waaw di xam nga avocat Ousmane Sonko xarañ nañu def